asalaamaaleykum mbokki internet yi ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee di am mbégte contentement jàkkaarloowaat ak yéen fii ci Dakar People di leen kontaanee bu baax a baax mais aussi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen mbokk yi xarit yi démb nag gis ngeen ni ñu yendoo fanaanee ko mooy li nga xam ne moo di Momy Gueye Dany génnoon àdduna démb mu nekkoon loo xam ne nii lu tiis la waaye lu métti askanu Sénégal ñëpp la ba tax na ñu ngi koy ñaanal jéggal di ko ñaanal sama borom xaree ko ci aljana gën a kawe mu am guddi gu njëkk ci biiru bàmmeel mu nekk lu métti te tiis lool waaye dañuy ñaan rek yàlla suñu borom xaree ko ci aljana yu gën a kawe ba tax na tey dañoo xëy ci ñaan gi daal di doxantu fii ci Ouest Foire seet si ki nga xam ne ni naa la moo di Idaly kenn dootu ko présenté ci réew mi waaye kenn dootu ko présenté ki nga xam ne moo di xaritu Wally Seck di rakkam mais aussi di xaritu ki nga xam ne moo di Momy di rakkam joo xam ne nii sës ci moom lool ñu fas yéene ñëw waxtaan ak moom mu sampal ñu tuuti li nga xam ne ay témoignage la ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Momy Gueye Dany waaye balay boobu dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi koy suivre en direct Idaly salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. nan la sax na tudd Vito maa ngi lay ziar bu baax di ziar people Dakar People di ziar seen directrice Aïcha di ziar ñëpp di ziar képp ku jurit nekk ku jurit maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm di wax yàlla ñëpp am jàmm ci barke Seydina Mohamed bon di wax nag tiis bi dal ci àdduna lay wax ci Sénégal muy Momy Dany ku nekk xam na ne macha allah tiis bi dafa metti na metti boo xam ne foo ko natt rek passé na ko gaa dee amul kër gum dul dugg amul kër gum dul jaar ñu ñaan dee du jaas waaye nag dafa gën a metteeti fii mu jaar parce que kenn foog ko loon te dafa bette moo tax mu bett àdduna yëpp sénégalais yëpp tey te ki mu dal ci biir këram muy Wally Seck Mama Diaga mooy Papa Thione di monument Sénégal di koo xam ne àdduna yëpp ko bëgg Papa Thione àdduna yëpp ko bëgg du ma ne Sénégal wala lii àdduna yëpp ko bëgg kon bu tiis bi daree ci li nga xam ne moo di njabootam day metti Sénégal day metti àdduna man nag démb ba léegi maa ngi ciy wax def ay interview mais dama cee war a wax parce que yàlla dama boole ak ñoom nee naa leen Wally wala képp koo xam ne ku jege Wally la lépp loo xam ne lu mu nekk muy bànneex muy naqar man Idaly dama ci nekk parce que yàlla moo ma sédd ak ñoom yàlla moo ma boole ak ñoom te yàgguma ànd ak ñoom mais yàlla moo ma sorilu ak ñoom sama xol ma bëgg leen te yàlla tax keneen tam bëgg leen te yàlla tax nee naa la démb ak tey li may ba tey ji léegi li may doj ci ay appel yoo xam ne ay kilifa lañ mosuñoo gis Wally mosuñoo gis Mama Diaga mosuñoo gis Papa Thione moom waxale was ko parce que du génn mosuñu ko gis ñoo xam ne dañ koy bëgg te yàlla tax am na ku ma ci woo tey benn kilifa la barki Seexul Xadim jigéen la mosul gis famille Wally kenn famille Mama Diaga nee na day jël photom sax ay parfum sax di ci def soxna ay dara bañ naan ko yow lan moo te moom jëkkër bañ naan ko yow lan moo tax ngay dindi sa photo di soxna ay dara yeneen ak yeneen te bëgg gum boo xam bëgg famille Papa Thione te mosu leen gis loolu nag ndimbalu yàlla la kon loolu ndimbalu yàlla la kon tey loolu lu mel nii bu dalee seen tiis bu mel nii bu mettee nii bu dalee seen kaw àdduna yëpp ay jóg àdduna yëpp lay metti képp ku mën a ñëw di nga ñëw képp ku mënul ñëw di nga toog fa nga toog di ko ñaanal parce que Momy Dany kat man mën naa seede ci moom xam la moo tax même bu dee benn fan ñaari fan sekk nañ ko damay wax toujours ki tax ma xam ko du Wally Seck gaam Wally Seck dañ ma gën a xamee mais sama xarit buy wax Babacar Diaspora suma DG la bi may liggéey si Diaspora 221 moo nekkoon sama patron moo tax ma xam ki nga xam ne mooy Momy Dany parce que dafa am série boo xam ne background bu ñu tuddee background moom moo ko liggéey production Babacar Diaspora di ma yónnee ci Momy Dany ñu ko fa ànd seen TV ñu seq ak moom nag loo xam ne macha allah ba ñuy génn àdduna démb moom la seq ak Babacar Diaspora muy dëggu sàmm kàddoom ak teey ak dal ak maandu kon nag Momy Dany mën naa wax ci moom di wax ne lenn rek la ñuy jooy barki Seydina Mohamed li mu dem bàyyi ñu fi parce que doyluñ ci moom barki alxuraan teel dem ki la ñuy jooy mais lépp loo xam ne nit da koy am ci biir ajana xam nañ ne Momy da koy am parce que liggéey na ko fi te biir suuf li ngay liggéey rek nga fay yóbbu kon mu nekk koo xam ne ku dal la ku maandu la koo xam ne doo ko dégg ci benn bruit koo xam ne doo ko gis fenn damay estati sax Momy Dany ñu capturé ne ma kii kan la ma leen magu Wally Seck ban magu Wally Seck ma ne Momy ñu ne Momy ban li ñuy xam mooy tur bi te kese taaw Papa Thione soxna Bougane Gueye la ñuy xam mais maanaam jëmm ji booy xool ci internet bi pour nga gis 5 vidéos yu Momy da nga koy compter te pourtant bu ko neexoon
ne man maay doom Papa Thione man maay taxawaayu taaw wane ne man maa nekk ci digg bi damay àgg moo lépp Wally Seck le chanteur du peuple mooy sama rakk di ko wane di ko waxee mais waxewu ko wanewu ko doo gis mu génn mën na ne Bougane Gueye mooy sama borom kër man maay directrice Sen TV mais wanewu ko kon kooku boo koy seedeel da nga koy seedeel li nga xam ne moom nga xam ci moom parce que ku nekk ak sa bàmmeel ëllëg booy seede du ma seede loo xam ne xaw ma ko ci moom ëllëg man maay tëroo ak sama bàmmeel kon ku génn àdduna da ngay seede li nga xam ci moom boo xamul ci moom dara nga noppi man moo tax may seede ci moom Wally Seck taxul ma xam muumi barke Serigne Saliou Babacar Diaspora moo tax ma xam muumi moo tax ma xam teeyu muumi ak ni mu mel ak jikkoom comprendre nga kon kooku tey bu génnee àdduna ñëpp lay metti mais dama naan man yërëmu ma Wally Seck tey toujours ku ma xam naan Wally tey Mama Diaga laa yërëm suma yaay Mama Diaga démb bi ma ko gisee ci jàkka ji non sama yaram dama doon jooy sama yaram dafa taw mënu ma ko sax xool barki alxuraan est-ce que xam ne Mama Diaga ba léegi nii jàkkaarloo moom ne ko sigil ndigaale mënu ma ko barki Serigne Saliou démb sama kër ak këram tout pare da nga koy dox 4 heures laa yëg affaire bi booy Souleymane doo bàyyi ma fen sangu naa ba 14 heures 13 14 heures mënu ma dem kër Papa Thione parce que mënu ma jàkkaarloo Mama Diaga face à face ba léegi maa ngi moom gisante wuñ parce que aw ma dama am ñeewental gis ko moom laa yërëm dama xam ni mu mel ak muumi gaa li ma wax nag dee fu nekk lay jaar mais dee bi dafa metti kenn yaay bu nekk sa doom day gaañu mais bii parce que yàggul dara Papa Thione bi mu fi jógee mutul sax lii 2 ans yu mat coow li bari topp Wally andi Wally lu nekk ñu gis yëpp ko ci deru Wally bi lu nekk ñu engagé ko Wally waaye Mama Diaga ànd ak muñ ak gëm yàlla ak gëm Seydina Mohamed man xam naa ne ku gëm Seydina Mohamed la dese bi lu metti na ko wékk yàlla wékk ko Seydina Mohamed mais teewul xol yàpp ak dara lu jëm day nàcc comprendre nga tey Papa Thione génn ma dagul 2 ans mu jël li nga xam ne tey moo fi taawam di yaayu Wally di yaayu Mohamed di yaayu Babacar di yaayu Mou di yaayu keneen ak keneen yàlla jël ko mu teg tànkam ci buntu àdduna rek yàlla suñu borom jël ko weddi waaye dañuy santaat yàlla di wax alhamdulilah rabbil alamin parce que yàlla mënoon na jëm kër ga kat yàlla mën na lu ne mën na dégg kër Papa Thione raafal ñëpp ci benn jour yàlla mooy def loo xam ne kenn du ko def kon tam bu boobaa mën na jël ñëpp bàyyi fa Mama Diaga kese waaye kon tam yaay Mama Diaga day wax alhamdulilah day santaat yàlla parce que xam naa ngëm-ngëmam fa yàlla xam naa fi mu toll ci yàlla parce que toog naa ak moom fréquente naa ak moom te man bu ma leen jàkk toog yow ñaari yoon ñett naa xam kii ban ba ngëm-ngëm la am ci yàlla te ku gëm yàlla la ku gëm Seydina Mohamed la Mama Diaga waaw bu metti da koy ñàkkante wóolu yàlla santaat yàlla suñu borom kon li dal ci Mama Diaga dafa metti man ba léegi mënu ma ko gis waaw ba pare mu mi nekkoon koo xam ne ndeysaan dafa da doon sëyta yàlla tax xam nga sëyta yàlla tax amul te alalu jëkkëram ku xam Bougane xam ne toogul waaye lépp loo xam ne des médias la ci loxo muum bi la ko teg muy jigéen nag ba pare mu pare mu mi nekk cadre jàng ba pare te wanewu ko mu gérer des médias macha allah jëkkëram kontaan ci moom démb rek seede yi jàkka ji jëkkëram seede na ko kon avant ma koy wax te wax naa ko démb kon xam nga su ma yàlla tàggu woon man la koy wax man lay jël bàyyi fi muumi parce que muumi moo gën a mën a doxal que Bougane que télé bi que employé que waa kër Bougane que famille Bougane loolu mooy soxna su baax waaye yàlla toujours li baax lay gën a jël ci kër yóbbu parce que day bañ mu dara laal ko kon boo xoolee seede yi nga xam ne tey waa Sen TV Zik FM moom lañ seede démb ba ñu fa jógee sax moom lañ seede démb muy ñoom Mansour ñoom keneen la keneen Cheikh Sarr kon nga xam ne Bougane nit muumi nit ku baax la muumi nit rek la mënoon demee metti na mais foog yàlla jël ko parce que nit ku baax la yàlla ñu baax ñi leen lay jël barke Serigne Saliou Mbacké muumi daal di ko ñaanal yàlla suñu borom xare ko ajana te gëm nañ ne am nañ yaqin ci moom gaa li ma wax rek métti bi la ñuy jooy man boo xoolee dem ba léegi barke Cheikh Khadim nekkuma boo xoolee sama voix xam ne nekkuma kii di ma bàyyi ma fen Souleymane suma jarbaat la maag moom ñoo dëkk comprendre nga xam na ne affaire daf ma touché waaye nag di santaat yàlla di julli ci Yonent bi di wax mosawu sama bopp parce que nee naa kenn ku ne mën na ko jaale sa bopp Sénégal ku ma woo da nga mën a ma ne ko kenn ku nekk fi nga toog mën nga ñaanal muumi jaale ko sa bopp parce que Sénégal a ñàkk bu ñu nee Faramareen ma ne lii amul Faramareen amul kër famille Papa Thione àddunaa ñàkk Sénégal moo ñàkk du ma waxati ay Faramareen wala waalee ñàkk kenn ku nekk yaa ñàkk sa sœur a dem
sa grande sœur moo dem kon nañ ko ñaanal dee fu nekk lay jóge mais dee dafa am yoo xam ne dafa metti nit ki du xam ne nit ñi am nañ xaalis wala affaire du xaalis dafa am lu gën xaalis ci àdduna barki Serigne Saliou man ñàkk naa sama yaay ñàkk naa sama papa ñàkk naa mag bu góor bi nga xam ne tey moo nekkoon taxaw sama papa tey kon man amul benn dee boo xam ne tiitalati ma wala jaaxal na ma ku suul sa papa suul sa yaay suul sa mag bu góor boo xam ne moo toogoon sa taawu papa tey yor leen kon yaakaar naa keneen ku gaañu du la saf waaye dese bii barke Seydina Mouhamed daf ma laal billaahi wallaahi parce que dama intégré ci waa kër Papa Thione loolu du ma faral di ko wax yàlla moo boole ci ñoom démb même journaliste yi ku ñëw da nga mën a idali sigil ndigaale barke Serigne Saliou may leen ñoo ko bokk kenn ku ne mën na ko jaale sa bopp parce que xam nañ ñi ma mel ci waal yi xam nañ ñi ma soree ci waal yi xam nañ ñi ma soree ci waa kër Papa Thione xam nañ ñi ma mel ci Mama Diaga waaye loolu nag ndimbalu yàlla la yàlla mooy boole ay nit comprendre nga yàlla moo ma boole ak ñoom ñi may woo ci appel kenn xamul nu mu toll ay kilifa yoo xam ne billaay ay kilifa diine lañ ay kilifa aada barki alxuraan di ma jaale parce que sama statut yi du ñu xool lenn lu lul waali sama statut doo xëy te gisoo fa waa kër Papa Thione loolu nag du loo xam ne sama ndam la wala leneen lu ma xëccu la xëccu ma ko de yàlla moo ma ko boole ñoom yàgg naa xam ñeneen ku dul ñoom mais yàlla moo ma xëcc ci fay boobu dama da ci bokk te bokkuñu dara lu may aadama ak awa ak ku tedd ki muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokkuñu dara kon damay santaat yàlla di ñaanal Momy Dany yal na ko yàlla xare àjjana tey démb bi ma demee ñu yóbbu ko Yoff ma gis ñu dend ak Papa Thione dama àggoon mais dama tourné waat barki Seydina Mouhamed ñi may seetaan xam nañ ma dama tourné waat ñëwaat gën a santaat yàlla toog di ko ñaanal xam ne ndeysaan la Papa Thione bëggoon tey def nañ ko ko yóbbu nañ ko ci wetam gëm naa ne tey Papa Thione moo ko teeru ci àjjana papa moo ko tatafu ci àjjana di mu ko tatafoo ci àdduna man gëm naa loolu. ci démb aussi gis nañ ma kilifa gu ne ñëw na fa te boo waxee tamit benn wax bi lay wax li ma fi indi moo di Momy ndax ak mbaaxam ak yaatoom. mu yaatu tey dal gëm àdduna jullite comme Papa Thione nee naa la Momy dafa fees tell ba pare na dégg barki Serigne Saliou bu ko neexoon yëngu comme ñëpp parce que li ko ëmb dafa bari kuy sa baay Papa Thione kuy sa mag kuy sa rakk Wally Ballago Seck le chanteur du peuple kuy sa yaay Mama Diaga kan mooy sa borom kër ñu ne Bougane Gueye Dany kooku yaakaar naa kat yi la ëmb ci angle yi bu la neexoon nga wone lu la neex àdduna yëpp foo tàppe ci internet bi gis gis Momy mais defu ko yàlla rek ko ñor ak yonente bi ba gàmmu gi rek gis nga lim ci def jëkkëram a ko wax démb kon yaakaar naa kii kenn du moom de rek sutural yàlla la feebaroon na mais yàlla moo ko suturaal yàlla moo ko suturaal ba kenn xamuloon ne dafa feebar est-ce que xam nga ne ñu bëri bi mu décédé génne àdduna ñu bëri dañu jàpp dafa accident wala nangam ñu bëri yëguñu feebar bi kon loolu mooy sutural yàlla yàlla bu la bëggee da lay suturaal sax feebar même boo tëddoon ay 100 ans sax da lay suturaal du ne du saalit loolu nitu yàlla moo ko mën. ñu ko denc tamit jant bi sona. jant bi sona nitu yàlla moo ko mën sonalul kenn am na ñoo xam ne bala ñoo génn àdduna dañuy milaas seen famille ba mu jeex tàkk ba ñu deseetuñ dara mu yóbbaale lépp Momy nag taxewul noonu kon nitu yàlla pire la man gëm naa ne nitu yàlla la maa ngi ciy dégg wax yu nekk ku mel ni Adamo tey damay ñëw foofu tuuti rek wax na wax ju ñaaw boo xam ne ba tey ji rek am na ku ma woo tey benn jigéen billaahi wala gëj naa ko dégg li ma njëkk a wax mooy est-ce que lan ngeen def ba bàyyi Adamo yéen doo xaw Wally Seck bu bàyyi Adamo parce que tey nit boo ko ne bëgg nga ko amoo information bu leer waroo wax ne Momy léegi lii te li mu wax yëpp amul yàqkat yi Wally Seck nag fayo moo mel noonu lu ci dal rek fokk am ñu jéem a salteel waaye lii dafa ñaaw lu toll ni nit ku génn àdduna nga ñëw di salteel di jox Adamo information boo xam ne dara amu ci Adamo dekk benn yàlla ma yàlla jéggal imbécile boo xam ne tekkiwul dara waaye nag Wally moo mel noonu Wally moom moo du révisé kenn Wally yàllaa ko may la dafa bëgg doomu aadama ak koo mën di toll boo ñëwee tatafu teg la ci boppam parce que dafa fonk nit mais Adamo Wally tegu ko fenn te nag il est temps Wally xam kan mooy Adamo parce que du nit ku baax parce que vidéo bu mu génne dafa ñaaw même bu doon sax dafa nekk te nekkul de li mu wax noonu. vidéo bi amul. waxuma la vidéo bi li mu wax noonu ne Momy nangam bëgguma wax sax wax dañoo dagg ay day fen je comprends nga même bu nekkoon laa la wax même bu nekkoon Adamo war na bëgg gi mu bëgg Wally bu dee bëgg na Wally te muy dëgg ci moom waxuma nag muy commerce ci Wally
parce que dafa bëri ñuy commerce Wally comprendre am na lu muy niru comme bu doon dëgg sax war na ko sàngal sutura ne kii kat magam dama ko bëgg kon naa ko sàngal sutura rakam dama ko bëgg muy waa naa ko sàngal sutura mais Adamo du nit ku baax Adamo nee naa ko man dafa naa ko dafa torox tànge nag du ay millions tax nga torox mën nga am ay milliards am ay kër yu rëy te torox nga nit ñàkk amul dara bu xëyee du ndékki du reer te yàlla sagal ko yàlla teral ko Adamo nag dafa torox mën nga nekk ci réew mu gën a sori ci àdduna te teewul nga torox Adamo nag nit ku torox la moo tax muy wax lu bon gémmiñam du ci wax lu baax man maa koy dal tey te du ma bàyyi di ko dal benn yoon nit ku bon la kenn ku baax waru ànd ak moom ñaaw na trop. non dafa romb ñaaw déggal ma internet bi ñëpp moom la ñuy waxtaane ñëpp surtout moom fu mu tolloon naan Wally lu ko laal di nga ma laal ak tey ku koy défendre man maay njëkk a yëkkati sama loxo défendre ko. est-ce que défendre na ko ni yàq da koo yàq. est-ce que défendre na ko nga xam ne tey Momy mooy yaayu Wally tey parce que mag bu jigéen mooy yaay tey mu génn àdduna nga vilipender feebaram te feebar bi demewul ni mu ko waxee demewul noonu loolu est-ce que nit ku baax na ko def Adamo nit ku bon la jarul xam jarul fréquenté jarul lenn mais Wally nag moo rafet xol ba ku ñëw da lay recevoir mais nag bii yoon dinañ ci xartuñ tànk tubéy ñun ñi nga xam ne tey du question ay fant Wally ñun Wally suñu frère la ñoo bokk ndey ak baay Mama Diaga mooy suñu yaay mooy suñu lépp Wally suñu frère la suñu lépp la ñun Ramadane lañ bokk kenn mënu koo dindi du mbindeef yàlla moo ñu fa samp yàlla moo ñu boole foofu Ramadane lañ bokk ci frère Wally lañ lu mu nekk noo ngi ci début li wax rek muy guddi muy taaj muy nawet ñu ngi ci Wally comprendre nga muy naqar muy bànneex yal na nekk nag naqar bi yal na dëddoo fii yal na yem fii ci àdduna ci vie Wally ak suñu vie ci kàttanu yàlla voilà mais en tout cas Adamo moom di nit ku baax Wally laa sa message te lii dinaa toog ak moom wax ko Adamo Wally na ko bàyyi ci nii wala ci ne parce que Wally nag amul boppam moom kese ñun entourage bi ñu xam ne ñoo bëgg Wally am na loo xam ne bu ko naqaree dañuy naqari am na loo xam ne bu ñu ko waxee day mel ni ñun lañ ko wax barki Seydina Muhammad démb billaahi wallaahi dama am lu metti démb soo ko nootee dama dugal ci ligne bi ma wax ci ay wax baat yoo xam ne ndeysaan Adamo du nit ku baax barki alxuraan Adamo moo gën a bon ci monde bi waxuma la Sénégal ci monde bi te dafa torox barki alxuraan dafa torox tànge du xaalis du dara mën nga tukki réew mu gën a rëy ci teewul nga torox tànge mooy loo xam ne da ngay génne lu bon di wax lu bon Adamo c'est un imbécile tekkiwul dara ci réew mi maa ngi jéggul nag xol ngay waxee ku la dégg xam ne xol ngay waxee waaye Idaly fokk nga ñëwal ma tuuti ci li nga xam ne moo di sa digganteeg Momy yan fàttaliku nga mën a fàttaliku. non déggoo li ma la wax Momy fréquenté wuñ lu bari comprendre nga ba may fàttaliku sama digganteeg moom en tout cas mooy li ma wax ne ku dal la ku tey la te ku sàmm kàddoom la parce que dañ ma doon yónni ci moom may dem ba bureau comprendre nga di jëflante ak moom ku dal la ku tey la ku teg àdduna à côté la léppam Momy Papa Thione laa xool ak Mama Diaga barki Seexul Xadim Papa Thione Mama Diaga doo ko gis ci benn bruit wala lenn mën na moom tam lii la mais doo ko gis fenn foo ko gis Mama Diaga kurus ga sijaada ba kaala ga doo ko fekk sax pour mu non ñooñu yàlla moo leen sàmm yàlla moo leen yar ak Papa Thione te nag Papa Thione dafa teg ay doom ci ay bonnes conditions muy condition mi ñu njëkk a teg waxuma la condition pour affaire alalu àdduna mais jullite la leen njëkk a teg jullite la leen njëkk a teg la leen njëkk a defal Papa Thione booy waxtaan këram sax ba heure julli jot koo mën di doon ak noo mën toll mbaa am nga jàpp da lay wax jógal jàpp julli tey Mouhamed fekk ku nekk xam na ko imam lañ koy wooyee Mama Diaga foo ko fekk mooy kurus bi Aïcha Rasoul kon ñooñu seen papa waajur mooy nampat ay doomam ci diine kon Papa Thione gàcce ngaalaama fa mu tëdd tey barki Serigne Saliou tàlli na parce que teg na ay njabootam ci bonne condition kon dañuy santaat yàlla di wax nag fay Papa Thione man mii ci laa bokk naam bokkuma ak ñoom deret mais ñoo bokk deret parce que ñoo bokk ku sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon di wax ne ñun ñu muñ xam ne yàlla moo fi tegoon Momy moo ko fi jëlee te mënoon na gën a metti nii gaalu metti mënoon na jël dugg kër gi jël lépp muy loo xam ne kenn mësu ko xam waaye dañuy santaat yàlla di wax Mama Diaga rek laa yërëm ma kenn barki sëñ Salim ma xam doom ni mu mel ci yaay ba pare taaw bu jigéen ma xam affinité bi ñu am Mama Diaga li mu amee affinité ak Momy amewu ko ak Wally parce que doom bu jigéen la daal li nga ko mën a wax waroo ko mën a ko wax doom bu góor da nga tëjee sa doom bu jigéen ci nekk wax ko loo xam ne doo ko mën a wax doom bu góor
secret yoo xam ne moom rek nga ko mën a wax te bu dafa metti. alors ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax Idaly xam naa ni waxtaan wi du mën a gudd ndax comme ni nga ko waxee instant sa xol dafa fees te li nga bëgg a génn ci moom lépp xam naa ne du fi xaj ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax waaw di la ndeysaan di la bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokk yi ndax li nga xam ne ñu ngi lay suivre. waaw tàggatoo moom di sant yàlla rek di julli ci yonent bi di wax alhamdulilah rabil alamin di wax soxna Momy Seck doom ci Papa Thione doom ci Mama Diaga yal na ko yàlla xarajana yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal ay rëcc-rëccam ci barke Seydina Mohamed yal na yàlla suñu borom def njaboot gi mu fi bàyyi am kook ki nga xam ne moo di Mbougane Gueye yàlla suñu borom teg ci loxo parce que njaboot kat boo demee bàyyi ko alal téewu ko dara téewu ko alal yaru ko ay étage yaru ko ay milliards yarul xale yàlla mooy yar xale yal na yàlla suñu borom teg ci loxo ci barke Seydina Mohamed suñu Mama Diaga yal na ko yàlla jox lu gën Momy ci barke alxuraani karim lu gën Momy mooy xol bu sax ci yàlla dàkk xol bu sax ci Seydina Mohamed dàkk te Mama Diaga mu ngi xolam mu ngi ci Seydina Mohamed mu ngi ci yàlla suñu borom kon yal na ko yàlla suñu borom gën a nàmpatal xolam ci barke alxuraani karim njaboot gi fi Papa Thione bàyyi muy waali di lépp yal na ci yàlla teg loxo ba dee mënul ñàkk waaye yal na yeex ci barke alxuraani karim yal na tey ñu dund 100 ans tey commencé ko tey nii ba 100 ans benn njabootu Papa Thione du am benn problème ci barke alxuraani karim maa ngi jaral ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax di jaale uti tam suñu papa suñu grand frère suñu lépp Mbougane Gueye Dany di ko ne yan bi metti na diis na tiis na waaye sénégalais yëpp ñu ngi koy bokk ak yow parce que nit ku baax nga nit ku bëgg Sénégal nga vraiment ñu ngi lay jaale daal di jaale des médias yi yëpp bàyyiwuma kenn jërëjëf alors jërëjëf Idaly ñu ngi lay kontaane bu baax a baax yow tamit di la ko jaale ndax xamaa naa ni sa mag la sa rakk la waaye sa xarit la aussi moo fi bàyyeekoo ñu ngi la koy jaale bu baax a baax noonu lañ koy jaalee mbokk yi na di nga xam ne ñu ngi leen suivre en direct di leen kontaane di ñaanal ki nga xam ne naa moo fi bàyyeekoo mooy soxna Momy yàlla suñu borom daal di koy yërëm jéggal ko te am nañu rafet njort lool ne ma nga firdawsi mbokk yi xarit yi nii rek lay demee saa su ne ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax di leen jox dig daje ci kanam tuuti merci